auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen ndokkee di leen baalu ak bu baax ñëwaat ak yéen ci seen beneen vidéo ci firi gént ci seen chaîne bi di alquranul karim zikrun wa shifa tey ñu ngi ñëw ak yéen ci beneen gént bu ragal boo xam dafay dellu ci néew maanaam ki génn àdduna muy ñëw di wax ak yow mi nga xam da nga génn àdduna da ngay dund bopp ak néew boo xam ne xam nga ne kii dafa génn àdduna muy wax ak yow raglu na waaye li nga jàpp bi si faam tadullu ala al xayr maanaam li ëpp ci loolu maanaam 99% gént gu baax la gént gu baax la wax ak koo xam ne dafa génn àdduna balaa ñu ci ñëw ñu ngi leen ñaan koo xam ne da nga am vidéo gént nga envoyé ko ci numéro bi da nga gént koo xam ne génn àdduna muy waxtaan ak yow wala bokk mu wax ak yow wala mu jox la dara sax danaa ñëw ci jox bi waaye bu fekkee da nga gént muy sàkku ci yow dara ñëw na wax ak yow daat lay laaj dara bu fekkee jox nga ko lim la laaj bu fekkee jox nga ko li muy tegtale mooy néew bi dafa yittewoo nga defal ko ñaan wala nga sarxel ko bu dee ku la jege la sa waajur la wala ku la jeexee sarxel ko bu fekkee joxoo ko ñëw na laaj la ci joxoo ko nekkul néew bi yow la maanaam da nga tàbbi ci lu bon loo xam ne wala maanaam dafa nekk ci gént yi nga xam dafa nekk alaama taxdiriya maanaam da nga nekk di mooy yàlla wala ngay def lu bon wala ngay jàdd yoon kon dawal nga dem tuubi loola gént nga néew bi ñëw di la laaj dara joxoo ko boo ko joxee xamal ne moom la sarxel ko bu fekkee da nga gént koo xam ne xam nga ko mu génn àdduna mu ñëw wax ak yow li ñu la wax mooy dafa joxante ak yow rendez-vous ne la nan daje ci barab sàngam wala nañ gisante ci place sàngam kooku moom baaxul wala sax gise nga ak moom ci place boo xam ne kenn nekku fa dafa yaatu ngeen wet di waxtaan kooku baaxul tadullu ala qurubil wafaat baaxul képp koo xam ne yaa ngi koy def yaa ngi gis di gis lool baaxul waajtaayu ñibbi yowmal xiyaam du gént gu baax joxanteeg rendez-vous néew ci place sàngam pour gise fa wala ngeen dem ci place bu yaatu bu dara amul ngeen gise fa di waxtaan kooku baaxul beneen bi am na koo xam ne xam nga ne kii génn na àdduna waaye mu ñëw di wax ak yow li mu la wax mooy man maa ngi dund deewuma baax na ci néew bi na nga xam ne néew boobu kat mi ngi ci place boo xam ne bu kawe la ci borom subhanahu wa taala mi ngi fa mu nekk ci barzaq mu ngi ci jàmm ak salaam da nga gént néew bi di wax ak yow waaye wax ji mu wax ak yow dafa ñëw ak xaal boo xam ne dafa mer wala sax mu di la gëdd wala mu di la dóor kooku baaxul ci yow moom itam alaama taxdiriya la maanaam yow yaa ngi tàbbi ci ay erreur ak njuum tekk jafe-jafe xoolaatal li ngay def bu baax a baax du gént gu baax ci ki nga xam ne moom moo koy gént da nga gént ab néew di la ñaanal maanaam sa papa la wala sa yaay wala sa xarit gént nga daal mu ngi lay ñaanal gént gu baax la tadlu ala istijabati duaik bu dee dafa am loo doon ñaan sa borom da nga xam ne yàlla dina la ko nangul bu doon lu mu mën a doon gàllaaj go saafara boo jëfandikoo woon la xamal ne jëriñ na la bu doon sarax la xamal ne sarax bu nangu la bu doon ñaan la xamal ne ñaan gi incha allah dina nangu am na ñu wax ne yaakaar la maanaam loo doon yaakaar wala loo foo bëggoon a yegg da nga fa yegg la baax na sorewul waaye gént gu baax la da nga gént dajeek ab néew moom itam bi ngay gisante ak moom mu ngi nekk ko xam ne mu ngi bëgg waaw mu mel ne ku nekkul ci benn jafe-jafe bëgg lool sarax la boo xam ne yow yaa ko war a def du néew bi da nga xam ne yow am na loo war sarax da nga gént sa waajur wu jigéen mu génn àdduna nga gis ko ci gént gu baax la bu la fekkoon ci ay jafe-jafe da nga ci génn incha allah bu la fekkoon ci njàqare gis xamal ne yàlla dana la ko teggil danaa ci ñëw nag à part ñu def ko vidéo boppam parce que am na ay détails yu bare bari yu ci nekk mooy gént gisante ak sa waajur wu góor wala sa waajur wu jigéen woo xam ne dafa génn àdduna wala sa xarit wala sa rakk wala yu mel noonu incha allah danañ ci ñëw vidéo boppam ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné te partager vidéo yi wala bu ko am laaj mën nga ko envoyé ci numéro bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.